dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News njiitu réew mi bind na njiital assemblée nationale bataaxal di ko laaj ci tasum assemblée nationale li ko dalee fukki fan ak ñaar weeru septembre bii ñu ne l'observateur mi nu ko yegg ne xalaatam la ko ca doon laaj te boobale bataaxal démb la ko yónnee Amadou Mame Diop yéenekaay booba gannaaw bataaxal bi gis ne mbiram DPG bi ba tey mi ngi wéy di xajam tribune nit loola la wax incertitude autour de la DPG du premier ministre Ousmane Sonko journal booba di ñu xamal ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dana yëkkati kàddu te bu waxee ba noppi ministre yi ñooy jël waral yéenekaay bi laaj ndax dana jarati premier ministre dem ca assemblée nationale di def déclaration de politique générale ndegam ministre yëpp dañoo nar a wax fi ñu fekk réew mi ak fi ñu ko jëmee njiitu réew mi moom gannaaw ba mu jógee Chine tey jii ci talaata ji lay amal conseil des ministres point actu mën ko yeggee ma nga ñu yëgal itam ne premier ministre Ousmane Sonko seeti na xalif général des mourides biig ci guddi yéene cabinet bokk na ca lañ doon waxtaane mbiram Cheikh Oumar Diagne waaye itam assemblée nationale bi nu bëgg a tas Vox Populi ne waaye mbiram Cheikh Oumar Diagne bokk na ci li gën a yëkkati premier ministre Ousmane Sonko mi xalif général des mourides dalal démb ci guddi ñu des ca booba lépp yéene kaay bu ñu yeggee it kàddu yi Abdoulaye Seydou Sow mi fi doonoon ministre yi yëkkati démb gannaaw ba nu ko aayee génn réew mi te mu waroon a ànd ak équipe nationale ma doon jongante ca Burundi démb Abdoulaye Seydou Sow ca booba lépp yéene kaay naan ay limite moom dafa am ci loo gis te itam nit mënoo koo tee génn ci loo tegut fenn dogal yooye nguur gi jël di teree génn ñenn ñi te teguñu ko ci dogalu juge mbaa benn base bu légal moom la kuréelu avocat républicain yi ñaawlu ca booba lépp yéene kaay ak yeneen yéene kaay booba ak yeneen it ña nga ñu yëgal ne Amadou Ba mi nekkoon candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bi nu weesu lancé na démb nouvelle responsabilité Vox Populi ne solde na ay compte maanaam tontu na indi na itam ay leeral journal bi ne wax na ci jafe-jafe yam ci élection présidentielle bi waaye itam dàqum élection yeeg ni mu ci ñàkkee woon ànd waxit ci tuumay ger gi soxal ay juge yu ne ca conseil constitutionnel ca Les Échos Amadou Ba naan tuuma yooya dara du ci dëgg boobale bi yéene kaay ne démb ba muy lancé nouvelle responsabilité moom Amadou Ba tuddut benn yoon Macky Sall l'info ni fi mu ne kay Amadou Ba destin wam la jël téye ci loxom fas yéene demal boppam sumb na démb nouvelle responsabilité ni Sénégal dafa nekk ci jamono joo xam ni kenn xamut fooy teg sa tànk nit ñi itam bari lool lu ñuy xaar ci yokkute ci wàllu koom wàllu seen dundin ak yeneen i jafe-jafe yu ñu bëgg ñu saafaral leen ko Walf Quotidien ne loolu lépp a tax nag Amadou Ba taxawal parti bi di nouvelle responsabilité jël ay responsabilité Le Quotidien naan nouvelle responsabilité la sumb fii ak parti bi egsi Amadou Ba yéenekaay bi ne mi ngi togg projet Amadou Ba ca boobale bi yéenekaay naan waxtu jëf jot na taxawaluma parti nag ngir élection damaa taxawal parti ngir réew mi parti du peuple la ko Amadou Ba tuddee ca bés bi le jour mën a candidat wu Benno Bokk Yaakaar ba woon numéro 9 bi la bëgg a sol boobale bi yéenekaay dëggal ne Amadou Ba démb la mu fa wax la muy bari tudd ca Macky Sall wax na daal jafe-jafe yi amoon ci élection présidentielle bi ba indi woon gàllankoor ci candidature am booba moom njiital jëwriñ woon it ma ngay fàttali njiitu jëwriñ yi fi ne tey di Ousmane Sonko déclaration de politique générale am di ko wax itam ne am réew kenn du ko tabax ci fayantoo point actu moom di laaj ndax Amadou Ba defut faux pas yéenekaay bi ne ñi mu àndal ci partem bii di nouvelle responsabilité daanaka amuñu benn dayo ci wàllu politique yéenekaay bi ne ñi gën a fës ci Benno Bokk Yaakaar mbaa ci APR kenn tegu fa tànk démb waaye teewul Dakar Presse ne Amadou Ba indi na lu bees sàq te diis gann nouvelle responsabilité la woote parti booba Amadou Ba ca booba lépp yéenekaay naan damaa bëgg mu doon parti askan wi parti boo xam ne dafay taxaw askan wi fépp fu nu ko soxlaa waaye du parti élection mbaa parti wut nguur Sud Quotidien ne moom kay doxalin wu bees la woote moom Amadou Ba ci partem booba di nouvelle responsabilité Serigne Thiam enseignant chercheur ca faculté des sciences juridiques et politiques bu UCAD naan Amadou Ba nouvelle responsabilité bi mu woote baax na waaye ndax wóor na nga ànd ak ñoo xam ne daanaka ñoom ñépp yoon mën na leen a teg loxo yor bi naan moom kay lancé nouvelle responsabilité ci jamonoy reddition des comptes gee jara wax journal bi laaj ndax Amadou Ba du parapluie politique lay wut maanaam fu mu làqu 24 heures dem ak ñun assemblée nationale yéegal ñu ne député Mamadou Lamine Diallo ak Abbas Fall déposé nañu plainte ngir fooye usage de faux jëm ci règlement intérieur assemblée nationale bi ñu ne article 97 ak 98 bu règlement booba édition juillet 2021 te jëm ci instruction président assemblée nationale ab faux la dañ ko caa yokk te awale wuñ ko ci yoon ñu des ci assemblée googaak yéenekaay yu bari yu ñu yégal ne démb ministre du travail foofa la taxaw xamle ni juróom benn téeméeri million ak benn retiré nañu ko weeru mars ci xaalis bi ñu waroon a fayee ñay liggéey ca pôle emploi ministre bi ne loolaa waral ñu amee fay arriéré de salaire mu yëgle ni premier ministre Ousmane Sonko sant na ko mu def audit ba noppi fay arriéré de salaire yépp waxtu woowa Les Échos naan port moom daa mel ni mi ngay waaj a suux yéenekaay bi ne ci marée basse gu metti la ne activité économique bi journal bi ne dafa wàcc ci 19% maanaam téeméer boo jël fukk ak juróom-ñeent production ciment bi yéenekaay bi ne wàcc na ba ci 22% yéenekaay bi ne loola bu dakkut port dina dugg ci ay jafe-jafe yu rëy dóor yi nu ko fi dóoroon ba mu indil koy jafe-jafe ci wàllu
wàllu wér-gu-yaram moo tax Pape Abdoulaye Touré déposé plainte contre Pape Malick Ndour, Antoine Diome, général Moussa Fall, Cheikh Sow ak X. Vox Populi mënu ko xibaar ma nga nuy xibaar itam accident bu métti ba am démb ca Njama Fall, fukki nit ak juróom-benn ñàkk ca seen bakkan, ñoom ñépp lakk. yéenekaay bi ne fanweer ak juróom-benn amee nañ cay gaañu ñaar fukk ya dañoo sonn ba yegg ci lool. Le Témoin ci accident booba la xëy ne altine démb ji kay musiba mbàbb kumba ci xew ci talibeeg ci géej gi. journal bi ne fukki nit ak juróom-benn ñoo faatu diggante ndàngal maak xombal, juróom-ñeent ca Mbuur ndax ña seen gaal suuxoon. yéenekaay ba ne géej gaa nga leen di tàmbalee génne. enquête ne bakkan yooye di rot moo xam ci géej gi moo xam ci tali bi nag ni nu ko sàgganee loolaa doy waar. tragique banalisation la yéenekaay bay ñaawlu. Aliou Cissé moom ca Wiw Sport ma ngay rafetlu ndam li ñu am démb ca Burundi ne ndax dañoo ne woon dos au mur, maanaam sësoon nañu rëkk te seeni mbir itam lëndëmoon na lool. waaye yéenekaay bi ne gaynde yi gañe nañu de waaye dalaluñu xelu kenn. ñu jeexal ci tiis wi di génnuk àdduna Séga Sakho, yéenekaay boobaak yeneen yeggeenu ko. Le Témoin ne le magnifique footballeur est mort. Séga Sakho mooma yéenekaay bi ne ay jaloore mi ngi ko def boori année 70. Enquête ak Sud Quotidien ne Sénégal kay garincaawam la ñàkk muy Séga Sakho, ñu koy ñaanal njéggaluk sunu borom di leen ñaanal yéen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.